cheikh bi soxna ci keur masar lay wote neena mom day nim da def da la bu kiwe rek xamé benn tour ci tour yalla yi yeesa mu jël ko di ci def ay zikram mu jël ci li mom di ci def ay zikram mune nak mom limu bëgg rek moy xam sunna dal nim ko jangalé soyo mu koy def non wala su fekkante ni lim doon def baxna neena mu continue ci dina def tamit neena bisu aljuma même salatu ala nabi yim da def neena day gëna yop lim bi neena ndax lolu moy defini sunna wala det alhamdulillah ñi jëkke li soxna ci wax ci jullu ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam salatu ala nabi yi mu ne da koy yok aljuma mo kay noni mom non la ko shari'a bëgg ndax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena bari leen lu ngeen di jullu ci man guddi aljuma ak bisu aljuma kon fa jantu alhamis ba soo ba cëra jantu aljuma bi di soo digënte bobu soo mané fo toll fu ne yaa ngi jullu ci yaronte bi sax soy boore ci nga nekk lu mu bari bari rek day gëna baax ta andas yàlla nag fenen li ci des tudd yàlla yi noonu mu ko waxee moom day làmbatu te tudd jaamu yàlla làmbatu gënu ci seet wenn tur nga ne wii laay gis kare wala nangam déedéet yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa jàngale lépp adkaaru sabaax wal masa su taqoo ak moom muy likkal yi ñu war a def suba war ko def ngoon yéen ñi boo jëlee suba yi ko gis boo jëlee takusaan ba tar jant mi sax yooyu su saxoog moom bis bu set na jàpp ne ay tudd yàlla mat na sëcc leneen li ci des mooy fexe ba saw làmmiñ miin tudd yàlla ci tudd yàlla yi nga xam ne bénéfice ba daa bari lool lu mel ne subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim lu mel ne allahu akbar lu mel ne laa ilaha illa allah yooyu lu ci saw làmmiñ man di wax di ko bari yow day bari subhanallah alhamdulillah laa ilaha illa allah allahu akbar لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لول لب ميسي أذكار سبا يي أك نغون واي بودول سبا أك نغون يي فو تول فو نيب سي فو لام يي ماني دي نيك سا بو تول يي ديفو دارا ياغي نيو نيت بير اوتو دي دم نغا خا مني ديغانت مو بو ديفو دارا سو لام يي سوما لي نيك دي تود يالا لول بنفيس بو بار لا نيو غا دي سيت نيت اسي سي بيروم فك جوت ادو بو سي نيوم ولا ياغي سي barab boo xam ne dafa aaja ran ñëw di dagg bee wala nga ñëw di hôpital bi toog di xaar ñu woola diggante boobu yépp waxtu yu sàkku bénéfice la ci wàllu tudd yàlla kon yooyu yi nga xam yu sax yépp la loo ci mën di jëfandikoo rek goor di dangay wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah xamal ne tuyaaba ja moom ma ngay dem sa waxtu sànkuwut kon daal julit bi war naa mën a góorgóorlu ci wàllu tudd yàlla ginaaw aw làmmiñ nga fa am xel nekk fa ba du toog waxtu woo xam ne nekkul di sàkku tuyaaba wallahu taala aalam.